sëñ Xaadim ngir njëkkanteeg waxtu wi ginnaaw bi nga xam te ne xam nañu sëriñ bi lan moo taxoon mu sos li nga xam te ne moo di dëkk bi di Touba waaye ak at mi nga xam te ne moom la sos Touba nu bëggoon a xam li nga xam te ne moo dajale murid yëpp tey fii te it mooy sababu sunu daje fii muy waajal li nga xam te moo di màggal gi nga xam te moo di màggalu gi sëriñ bi woote ñu santale ko ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala maanaam jëmmi màggal bu nu ko waxee mooy lan ak naka lan mooy lan war a màggale lan nga xam te moo di cant kook sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu woote mbokki mbir ni pour nu santale ko yàlla sunu borom ci li ko yàlla sunu borom defal ci tukkee mbure boobu. jërëjëf sëñ Modou ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ñu fas yéene ñëw kon ci laaj boobu nga xam ne rek moom nga tabbal muy li nga xam ne tey moo dajale àdduna bi wërngal këpp fii ci Touba ngir ñuy santale sëriñ Touba radiyallahu taala anhu boroomam nga xam ne ci ngëneeli suñu boroom ci la génnee woon sëriñ bi ci réew mi di Sénégal mu demoon ci réewi tubaab yi comme niñ ko xamee manqué na tuuti ba bi mu ñibbisee sax taxut loolu it wàcc koog ndax yóbbuwaatoon nañ ko fu mel ni gànnaar nga xam ne ba tey ci loxoy tubaab yi la nekk yóbbu woon ko fu mel ni it ci yeen jolof lu tollook juróomi at naka noonu ba ni mu ñibbisee njaareem def fi fukki at ak juróom yoo xam ne daa naka moomut boppam résidence surveillée lañ ko defoon ci fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar yi nga xam ne ci la génnoon dem ci tukki boobu daf doon def saa yu des boobu dellusee nattu yi ko suñ boroom doon teg ci tukki bi daf koy doubler maanaam daf koy gën a yokk ba bi mu ñibbisee njaareem nag ci 1921 tombeek 1340 ci hijriya loolu mooy li ci gën a siiw mu toog di xaar nattu boobu moom Serigne Touba ndax dina ñëwaat wala déet comme ni mu ko doon gisee ci at yépp suñ boroom daal koy xamal ne natt yooyu day bés ni ki tey teggil nañ la ko ci la tàmbalee nag digal mboolem murit yépp ci ñuy sant suñ boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gi nga xam ne moom la ko suñu boroom xéewale ndax xéewal gi mooy mu génnoon dem jaxasoo ji ak tubaab yi ndax xam nga ne lu jiitu ak génnam li ñuy wax martabatul islaam iman ak ihsaan sëñ bi amoon na ko waaye noonu na mattal leen ñoom ñett ñëpp booba dese woon naa ko muy li nga xam ne moom la ñuy tuddee kamalul iman muy mahrifatu billah ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee al kamalul islaam ñu di ko tuddee al yaqin ak li nga xam ne mooy kamalul ihsaan muy al wusul ilallah sëñ bi nee na loolu dese woon naa ko waaye mënuma woon koo am lu dul ni dama jaxasoo ak tubaab yi ba noppi kon loolu lenn la ci xéewal yi nag tax sëñ bi di sant boroomam ci génne gi nga xam ne moom la ko génne mu demoon ngir daje jeeg coono yooyu waaye mën cee amee xéewal yu tollu nii nga xam ne sëriñ bi subhaanahu wa taala ci bés boobu ma leen wax mu doonoon talaata di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci 1340 ci la woowoon Seex Mulaay Buso radiyallahu taala anhu dal di koy digal mu woo mboolem taalibe yépp ci ñuy santle sëriñ bi boroomam ci xéewal yooyu nga xam ne moom la ko suñu boroom subhaanahu wa taala defal sëriñ Mulaay Buso nag bi ko sëñ bi joxee ndigal loolu amoon na benn mbokkam maanaam mag la woon ci moom mu ngi tuddoon sëriñ Moodu Buso moom it amoon na soxna suñuy wax soxna Ummi Si bi mu yëgee ne sëriñ Moodu Buso mi di boroom këram day yóbbu ay àddiya njaareem ci sëriñ bi mu boole ca aw bëy woo xam ne dañ ko joxoon àddiya mu jox ko sëriñ Mulaay Buso bi mu eggee ci sëriñ bi sëñ bi dénk ko sëñ Mulaay Buso moomu ne ko toppatool ma gàtt bi sëriñ Mulaay Buso wax nañ ne téye na gàtt bi fukki fan ak juróom màggal gi doog a ñëw sëriñ bi daal di koy yebal njaareem ci marché bu ñuy tudde marché mburaay fa la ñu doon wecce ko ay gàtt ak di ko fa jaayee marché séeréer la woon bay woowee sëñ bi joxoon sëñ Mulaay Buso mu ne ko boo demee nga weccekul ma ko faag xarum xaaf bi nga xamante ne sëriñ Mulaay Buso def na loola ba indi xarma sëriñ bi diggal ko mu toppatoo ko ba mu toppatoowee xarma ba noppi mu daal di koy def ñetti saam benn bi mu jox ko ku ñuy wax soxna Anta Salli Buso ak soxna Aminta Kanni Buso ñu andi ko ci kër gi foofu ci njaareem jël benn saam bi jox ko fere yi mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji la ca des ñu daal di koy saraxe ca la leen waxoon ne nag képp koo xam ne sama sa mbéga bés bi saa yu dellu seetee na ngeen ma ci santale sama borom subhanahu wa taala ci la digal nag mboolem murit yëpp daal di wax sëriñ Balla Faali Jang mu daal di tasaare
ndigal loolu ci mbooleem ñi nga xamante ne rek mooy taalibe yi. kon lii mooy sosug màggal gi ginnaaw bi nga xamante ne nag taalibe yi noonu lañ ci nekkee di ko ànd ak sëriñ bi ba ni mu wàcc ci 1927 sëriñ Mouhamadul Moustapha dal di koy wuutu moom it nii la doon doxale màggal gi ci Touba waaye kenn ku ci nekk yaa ngi ko doon defee fa nga xam ne mooy sab dëkk. bi nga xamante ne nag sëriñ Fallou Mbacké toog na xilaafa bi sëñ Mouhamadou Moustapha wàccee ci 1945 46 47 ci la sëriñ Fallou woote ngir ñuy daje fii ci Touba comme nii ñu ko defee man ak yéen ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nuy seetaante nekk ci dëkk bi. sëriñ Fallou mooy ki nga xam ne moo ñu fi atum 1947. jërëjëf sëriñ Khadim ci leer yu am solo yooyu nga xam te ne leeral na ko ci